jërë ngeen jëf mbokk yi ànd ak Touba.net tey ñoo ngi fii ci dëkk bu sell bi ñu naan Kër Matar Binta ñu ngi fi amal genn màggal goo xamante ne nii ginnaaw bi nga xam ne sëriñ bi mag bi jógee na ci tukkeem bi ci géej gi 1902 bi mu jógee Sànnoosi bi mu ñëwee Mbàkke Kajoor ci ñeent fani koor gi ba mu fa jógee ci la ñëw ci dëkk bu sell bi di Kër Matar Binta am fi ñetti fan yooyu moom la ñu màggal nag. waaw maa ngi leen di ziar bu baax a baax di leen nuyu di leen jox seen wàccuwaay di leen sant bu baax a baax si ñëw bi loolu nag bu ma ko waxee da nga naan ma lu ko waral ndax dëkk bi nga xamante ne bii mooy Kër Matar Binta ngeen fekk ma fi maanaam dëkk bi sama jeunesse lépp fi laa ko defee maanaam alxuraan fi laa ko jànge ganaa yaa ngi dem maanaam alxuraan karim fii laa ko jànge mu nekk màggal goo xamante ne bii wax fa dëgg yàlla bésub sant la bésub jaamu yàlla la waaye bis la boo xamante ne bii képp ku nekk ci dëkk bi rek nga dem jullit bu la ko saa borom kiiwee te jot gi may la ko defal la doo pour ñëw fi ndax sëñ Tuubaa bi mu jugee ci li nga xamante ne bii moo di tukki ba dane weeru koor moom Sànnoosi la koy defee waaye bu ñu wooree koor ba pare day ñëw Kër Matar Binta def fi ñetti fan yooyu nag nee na mën nañ koo xoolee comme si fi la wooree weeru koor wépp mu nekk bis boo xamante ne bii fu ne lan di jugee di ko màggal si moo tax yoon bi ni mu xatee soriwaay beeg yëpp mais la ko jar ndax dañ na ñëw defaru kon nag képp koo xamante ne bii ñëw te ngay seetaan télé bu mag bii di Touba.net maa ngi la ciy fasaale ci màggal gi di la wax ni leen yal na yàlla defal ñëpp jàmm te lépp lu ñu fi ñaan ci màggal gi rek yàlla saa borom nangul ñu waaw dëgg la yoon wi moom naqari naa ñëw suuf si bari na mais seere rek waaw ndax fu ñëpp bëgg a dem faaw yoon bi day mel noonu yoon bi du yomb bu yoon bi yomboon rek buñ fi ñëwee buñ fi ñaanee sax ñaan gi mën naa xaar ñetti fan mais liñ fi daj ci yoon bi yaakaar naa lu waay ñaan bala ngaa génn dina la fekk si waa Touba incha allah waa Touba.net daal maa ngi leen di sant di leen wax ne li ngeen def nii man ngeen ko defal ndax dëkk bi sama dëkk la awma la dun moom lépp lu fi waay defit man la ko defal kon maa ngi leen di ñaanal yàlla ngeen yokk yàgg fi wér yàlla làq leen fi yàq yëgut mosal leen muccal leen defal leen saxaadatu daareen aja sëñ Bass barakaatu di leen tatagal bu baax di leen dalal ci dëkk bii nga xamante ni dëkkub lislaam la ndax ki ko sanc loolu doo nga doon yéene di leen di leen santit ci taxawaay bi ngeen am ci bis bi ndax bis bi bisub Sëriñ Tuubaa ndax bis na tey jii lépp Sëriñ Tuubaa jóge woon Mbàkke Kajoor te bi mu jógee ci géej gi 1902 ñëw fii ci Kër Matar bi am te ñetti fan bis boobu it lañu fàttali ko jéegu Sëriñ Tuubaa yooyu di ko màggal waaye di ci fàttaliku waale kenn ci jàmbaaram yi nga xam ne moo ko yaral boppam ba defaral ko boppam muy sëñ Modou Fall Absa ginnaaw bi mu jógee ci moom it ginnaaw bi mu toppee ku baax ki ba ku baax ki bàyyi ko fi ca liggéey ba lépp rek dañ ko ci tënk ko ngir mu gàtt mu dem ci sëñ Mourou Moustapha ba sëñ Mourou Moustapha bàyyi ko fi mu doog a ñëw ci sëñ Bassirou ndax sëñ Bassirou doomi ndeyama di sëriñ la sëñ Cheikh Gaïndé Fatma doomi ndeyama ndax ñoom ñëpp ñoo bokk ñoo maanaam seen maam yi ñoo toppal ndax ma jigéen taal moo jur mbiru moom moo jur joor mbiru yàlla mbiru roqee mbiru aminata mbiru fatimata mbiru joor mbiru moo jur maam Demba Fall joor mu jur sëñ Mourou Fall Absa yàlla mbiru moo jur Xari Jang mu jur soxna fatimata maam mu jur sëñ Bassirou roqee mbiru moo jur wàcc mu jur soxna Fall mu jur sëñ Cheikh Gaïndé Fatma ñoom ñëpp ñoo bokk càngal kon bu bis bi doonee bisu Serigne Touba ngeen ñëw li fi ëpp solo lépp sëñ ngeen mi def ko mooy ñëw ñu jàng fi ñetti kaamil alxuraan du durus ba ñu bëgg a noddu tisbaar loolu kon mel na ni delloo nañ bis ba ca cosaan li am solo ci bis bi lépp ñoo ko def. dëkk bi nag dëkk la boo xam ne aajowoo na lu bëree bëri soxna lu bëree bëri ndax dëkk bi nit ñi wut si nañ ko bëgg nañ ko te mën naa ne màggal gi chaque année day gën a yokk te waa dëkk bi ndaw ñi li seen itte dëgg mooy ñu am si ay kër te kër bu amee si dëkk faaw mu am nag aw yoon bu baax boo xam ne ñëpp danañ fi mën a jóg di ñëw te dëkk bi soxla na aw yoon boo xam ne wax yàlla ñu ngi koy sàkku si état ndax courant bii ginnaaw yàlla si lijjanti waa dëkk bi moo tax mu ñëw fi léegi nag bu fi ñëwee dañuy aajoo aw yoon ndax ba naa ne dëkk la boo xam ne bu nit ñi bëgg la bu nit ñi itoo la kon nag ñu ngi ñaan état mu taxawal ñu fi aw yoon waaw wax na dama ko xaw a tëlee lool xam naa waa màggal gi moom li tax ñu koy màggal
dëkk bi ngi tudd kër Maxtaar Binta moom la dëkk bi tudd ku ñu naan maam Demba Fall di waajur su Mudu Fall Absa moo ko sancoon màggal gi nag tax ñu koy màggal mooy bis Sëñ Tuubaa ñëwee woon mën naa Sëñ Tuubaa bi mu jógee bi mu ñibbisi si tukkam bi ma jaar Sànnoosi jaar Mbàkke Sambaabu mooy dëkk boobu xam nga tur lay xaw fàtte ba ñëw Mbàkke Kajoor si la ñëw Kër Matar gii bi mu ñëwee Kër Matar mi ngi fekk maam Demba dëkk ba fa la nekkoon boobu nag dëkk bi nag xumbaay beeg coow leeg moo tax Sëñ Mudu Fall Absa ñëw moom sanc fi ngir jàngal alxuraan ndax ab sëriñ moom day aajo woo wéet moo tax sa ñëw sanc dëkk bii waaye armeel yaa nga fa barab bi Sëñ Tuubaa julli woon mi ngi si kanam noonu mën naa lépp nag defar nañ ko ba mu nekk barab boo xam ne ku fa ñëw da nga xam ne Sëñ Tuubaa mbiram moom kanam la jëm mais du dellu ginnaaw ndax Sëñ Tuubaa fépp fu mu jaar rek bokkut fu mu jaarut waaw mën naa ne bi mu ñëwee foofu ñi ngi ko dalal si nekk kuñ naan derbaatu maam Demba kuñ naan sëñ Masamba Xari si néeg néegam lañ ko dalal waaye boobu dëkk bi ba mu fi ñëw maam Demba Fall la seet si woon ba mu ñëwee maam Demba ne ko man jox naa la sama bopp ak lépp lu bokk si man mën naa ne boobu biñ ko dalalee foofu Sëñ Tuubaa ne fii de amoon naa dama am Sànnoosi ma am ko fa waaye ñaan naa sama borom ñetti fan yi fi am bis bu ne sëñ borom fulal ma ko fukki fan te Sëñ Tuubaa moom lépp lu wax yàlla ànd na si waaw ndax moom la ñuy xeeñcu moom la ñuy toqamti ko mën naa ne ba ñu xamee yoon bi sala ak ku ñu mën a xam Sëñ Tuubaa moo ñu ko xamal mën naa ne bi mu demee si armeel yooyu fekk fa ñañ fa denc dana armeel la ñëpp bëgg nañ waaye maxtaar yi ñoo gën a bëgg waaw kon dëkk la boo xam daal yaakaar naa képp fu ñëw da nga mucc da nga texe ndax njaboot Sëñ Tuubaa gépp ñëw na fi da Sëñ Abdou Khadar Mbàkke ba mu ñëwee si dëkk bi daa waxoon ne dëkk bi de moo demee ba mu gent te kenn nekkatu fi danaa fi ñëw sëñ Cheikh Gaynde Fatma ñëw na fi keroog ba mu fi ñëwee dafa summi daal yi bi mu duggee si kër dafa summi daal yi bi mu summee daal yi bi mu toogee te sëñ Cheikh moom ñëpp xamoon nañ moom dignitéem ak caractère am ak fullaam waaye ñëpp remarqué na sëñ Cheikh bi mu ñëwee si dëkk fi summi daalam bi mu ñëwee maam mun na ko sëñ Cheikh de bi mu duggee si dëkk bi rek si néeg bi dafa jàkkaarloo Sëñ Tuubaa moo tax mu summi daal la ni kon dëkk la boo xam ne njabootu Sëñ Tuubaa gépp xam nañ ko te bëgg nañ ko mën naa ne ma Abdou Aziz Dabakh la ñëw na fi ma Abdou Aziz Dabakh ñëw na fi den siyaare si maam Muudu keroog bi mu dikkee bàyyi sëriñ mi ñu denc fii sama waajur wi jox ko ab kaamil mu ñaanal ko ñaan gu rëy ne ko sëriñ de li nga ma jox ñii de li arafi toll ak sadda yi ak maska yi lu mu toll yàlla na ko yàlla sotti def ko aw yiw si yow waaw kon nag waaw xanaa site bi nag moom sant bu baax ndax mën naa ne am nañ tawféex ndax tawféex yi ñu am mooy ñëw si dëkk bi te gëm naa ne nag seen site bi xeeñtu lu baax rek moo ko tax a jóg ak xeeñ Sëñ Tuubaa fu Sëñ Tuubaa dem ak fu mu jaar yàlla na seen site bi toll noonu ndax mën naa ne bokk na si site yi nga xam ne dafa damay seetaan télé yoo xam ne alxuraan ak lu baax lañ fay def man xam naa ne yii de xam naa mooy télé yi nga xam ne boo na am àjjana xam naa moo la télé yi la seen site bii nag moom bu fekkoo dafa bokk site yi nga xam ne site bu am gërëmal Sëñ Tuubaa la ndax mën naa lu baax rek ngeen di génne lu Sëñ Tuubaa bëgg rek ngeen di génne te rusut leen mukk li ngeen filma ak li ngeen képp ngeen génne ko seen site bi te fu leen neex génne ko fa kon nag ñi ngi leen sant bu baax ñi ngi leen gërëm bu baax kon nag yàlla na site bi gën a avancé ba nekk ay télé ba ñëpp di leen siifur si àdduna bi yëpp ci barke alxuraanu karim sant nañ bu baax jërëjëf xam naa kàddu yi nag moom lu si jub rek si yàlla la lu si dëng sama matadi la rek xam naa wax sax moom dama koy xaw a tële waaye ñu ngi leen di sant bu baax di sant sama rakk yi bu baax a baax wax yàlla ak di sant ñoo xam ne ñoo doon jàng kaamil yi ñu ngi leen di sant bu baax a baax ak ki doon def xutba bi muy sama rakk Cheikh Moustapha kuñ naan sëñ Basirou Fall di waajuram waaw dëkk bi nag kuñ naan sëñ Fallu sëñ Baye Cheikh Makhtar dama ko fàtte Baye Cheikh Makhtar mooy xalifa rek fa mooy xalifa dëkk bi mooy kilifa gi lu mu bëgg ak lu mu wax moom lañ wax fu mu joxoñ lañ joxoñ wax yàlla am rakk yoo xam ne mën nañ ko sëkk topp si ginnaawam ku mel na Baye Bass ak sëñ Fallu ak sëñ Baara mooy imam bi ak sëñ Moussa ak sëñ Xaadim mi nga xam ne yooyu daara alxuraan ji di njaboot si kër gi dina sant bu baax a baax di ñaan yàlla nag yàggal suñu kilifa yi lool ci barke alxuraanu karim di sant ñi nga xam ne ñoo taxaw ni samay rakk nekk xay yoo xam ne yu baax lañ te nangoo topp te dégg ndigal yàlla suñu bi defal ñu màggal ko ay ati at
te yàlla gën ñoo yokk ci barke alxuraan karim jërëjëf waay وأزواجه وذرياته وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ولأرواح جميع المسلمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على Touba point net boo liggéey YouTube da ngay bind Touba point net nga laal kolos ba abonné mboolem si son bu ñu dugal wala vidéo bu ñu mën di dugal da nga si jot incha allah.